Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki Xamle TV, mbokk yi nuyu saxoo di ànd ak ñun ci waxtaan wi. ginnaaw wa radiyallahu an misbahul bija wa yanbul huda faydul amili ahli tuqa mawlana cheikh Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim Tijani ashariful hasani wa an xalifatihi bahrul ulumi wa markazil fuhumi sayidina cheikh alhaaji Omar ibnu Saïd al Fouti wa an xalifatihima cheikhul jaamiu bayna shariati wal haqiqa sayidina cheikh alhaaji Muhammadul Bashir Muntaqa ayyadahu llah wa hafizahu wa ra'ahu wa zid lahu sihhatan wa afiyatan wa salaama wa anna bihi amin wa ridwanullahi an cheikhina wa muallimina al murabbi al cheikh al imam al Husayn Ba ghafarahu llah wa rahima wa askanahu llah fi ala illiyina amin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi saxoo di ànd ak ñun ci Xamle SN TV, ñu ngi leen di wax kàddu gi nu yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëwaat ak yéen rek fan tegoon sunu baaraam ci kan mooy kilifa. nga jóge ci éducation yarum ndaw ñi nga xamante ne ci jamono ji toll nii yar jafe na lool. waajur yi amatuñu temps amatuñu jot, ñu ngay dang-dangi, waaye mbedd maa ngi yaru boppam. Écran bi muy téléphone ba ma ngay yaru boppam, écran wu télé baa ngi yaru boppam, ordinateur baa ngi yaru boppam. te yooyu yar yépp yu ci bëri gënul ci ndaw si ndax xale bi, ndax bu fekkee ne préparé wuñ ko dama sama doom dafa am BFEM mu jàng ba am BFEM jàng alxuraan it ba sori. ma ne ko boo amee kii mu wutal la portable, mu am ma jëndal ko portable. te mu leer ma ne préparé naa ko ci suuf, yàlla nag allahu taala alam. keneen ndeysaan ñuy waxtaan suma beneen waaye mu ne ma teel nga ko def, waaw waroo ko woon teel a def ndax njaboot gi jox leen portable te dafa mel na jël paaka jox leen, waaw mën nañ cee gaañu ak yu mel noonu ndeysaan. te muy xalaat tamit bu am tey, ndax njaboot yi yooyu war nañ déglu kàddu yooyu, ñu mën ñoom am jom, am fulla, am fayda, xam ne portable, internet ak yu mel noonu su jumtukaay la, paaka la, ñaari boor la. mën nga ko dàggee, mën nga ci dàgg sa bopp, waaye mën nga ci jëriñu. ndax su paaka amul, jaasi amul, lu ñuy rendee amul, doo lekk yàpp, doo seeñu ganaar. waaw lépp loo gis tey yàpp muy ñu koy jëfandikoo dafa am lu koy defar. waaw xëy na technologie ñëw na ba indi yeneen yu ngi rendi, waaye lépp paaka la, jaasi la, mooy aslu ba. waaw ba tax nañu bàyyi xel ci ndaw ñi ak portable. waaw dina ñëw ci kan mooy kilifa, waaye ndaw mi nga xamante ne te yaa ngi koy préparé pour yóbbu ko ci kilifa nga xamante ne moom nga yaakaar, dee ko préparé. ndax bu dul loolu boo ko préparé wul, boo ko fa yóbboo mën na fa sax yàq lam fa fekk. ndax lu yàqu ba pare yenn saa yi da ngay yenn sa njaboot fekk la tax nga andi ko fa mooy ñàkk pexe. téye nga ko sa kër, mën a la too ko dara, soo ko digalee mu bañ, dem na ba mu ngay menacé, mu ngay def yu ñaaw, après nga ne xaaral ma yóbbu ko daara ji. kooku lan nga nàmm ca moom, wala xaaral ma yóbbul ko kilifa ba, lan nga nàmm ci moom. xam nga déggoon ngeen fii ay ndaw yoo xamante ne dañoo jàddoon yoon ba daanaka askan wi rejeté leen, ñii ñu leen di tëji kaso, ñi faati bàkkan. mu am kilifa gu leen récupéré woon, waaye di leen doon yaru ndongo daara, yaru daara, waaye yar wi dafa dem ba ëpp ba marqué ci seen yaram mu ciy feeñ. te dafay toll nag yenn saa yi nga gis tey daara ñu ne ñu ngay jëng taalibe bu mu jëng. loolu jombul daara, foog ngeen xam ko, ndax militaire bu mu jëng jombul militaire.
ña nga xamante ne ñu ngi ci caaxaan tey wala ñu jàpp leen ci lu dul yoon ñu tëj leen jëng leen buñ la jëngul ca daara ja rek jëng la ca mbedd ma te jëng ca mbedd ma moo gën a ñaaw moo gën a bon moo gën a yées ndax dañ lay jëng yóbbu la ca kaso moo tax na nga teel a jëngu waaw nañ la teel a jëng ca daara ja su boobaa jëng googu ak jom la lay yokk waaw ndax di nga gis ndongo daara am day daw jàng moom kilifa ga mu am kilifa bu mat kilifa kooku da koy jéema téye ci kër gi bu bañee mu koy naan bul yelwaani sax yow bul xëy tool bul defi nangam waaye boo demee ba nga xamante ni mu gis ne même bu la bàyyi ci mbedd ba da ngay bëgg boolewaat maanaam su la ne bul génn kër gi ngay génn di guddee ñëw wala di te mu ngi la ne bul génn wala ngay defi caaxaan wala ngay dem di sàcc wala yeneen yi mu commencé nag di la tëj ci benn néeg ne la nekkal fii bul fi génn waaw soo demee ba tëj néeg bi yow bëgg nga génn su boobaa nag da ngay jàkkaarloog sëñ bi ne ko kilifa gi ne ko man de maanaam day borom day fekk mu rëccu xam ne moom nag lii jëmul kër moom mu génn mel na ñëpp mooy gën ci moom su boobaa mu fas yéene bëgg naa baax dama bëgg nga jàppale ma xale bi day génn kilifa gi teg ko ci kilifteefam teg ko ci wetam muy jàng mu koy jàngal ndànk di ci boole ay ñaan di ko ñaanal ndax xale dina toll foo xamante ne day perdu donc il faut que ñuy ñaan yàlla lu koy jubbanti lu koy omatti donc yow mi may seetaan te sa njaboot toll foofu bàyyil xel ci lu mel noonu donc xale yooyu ñooy ëpp jom ëllëg ñooy dem ba nga xamante ne bu ñu màggee dañuy xam ñooy dogi buumi gàcce waaw ñi jaar ci daara bu ñu leen waxoon fa nu jaar ba toll walla mel nanu mel di ngeen sëngeen ci seeni rongo ba tax na daal kilifa it mooy ki nga xamante ne am na information ca lay dox société bi na mu mel am na xam-xam wi nga xamante ne mën na ko sol ci nit ki am na njub ak maandu ak yërmande gis nga yooyu bu ko kilifa boole mat na kilifa waaye bu fekkee ne rek yaa ngay tànn rek koo gis muy dox rek mu ngi sol yére wala mu ngi kaala wala mu ngi kii rek mooy sa kilifa déedéet du noonu kilifa dañ koy seet ci njub ci ragal yàlla ci xam société bi lu muy dund waaye ci am yërmande ci jaam ñi waaw nanu góorgóorluwaat bu baax a baax nañu yar njaboot gi fa nu yaree njaboot gi ak nanu yaree njaboot gi manqué wul waaye nanu ñe volonté wu ngir njaboot gi yaru ñoom ñoo manqué yenn saa yi da ngay yore sa doom waaye li nga yéene ci moom mooy rek na nga ko neebal di ko jox muy lekk di ko jox muy naan di ko jox muy solo fu mu fanaan da ngay gis koo xam day naan sama njaboot manqué wul dara moo ne waaw manqué wul dara mu ngay lekk mu ngay naan mu ngay nangam waaye yaru te da nga war a def ci moom yar waaw yàlla li tax mu dénk la xale bi ngir nga def ci moom yar mu am yaru diine am yaru pas-pas ak ngëm-ngëm waaye am tamit nekk ku baax ndax ku yarul du baax il faut nga yaru waaw loo mën a am ci kaw suuf te amoo yar loolu du la jëriñ kon nañ ko bàyyi xel bu baax kilifa jàpp leen critères yi ma leen wax xam na bari na ay critères mais yii nii def ci ëpp solo muy na nekk ku jub na nekk ku am yërmande na nekk ku xam société bi waaye na nekk it koo xamante ne bu dee da koy jàngal na am xam-xam bi waaye amit pas-pas bi ak yéene bu mat ci kilifteef tey kilifa it comportement def cee baax loolu day ànd ak njub bi day ànd ak li nga xamante ne muy yërmande ak maanu parce que nit ki bu fekkee ne comportement du comportement bu baax ka koy roy ca na mu mel la koy royee te amaan na moom comportement bu mu mel buñ koy roy moom bëggul ñu roy ko ci comportement bi li mu bëgg mooy ñu roy ko ci la muy jàngale te kay jàngale li mu koy won bari na loolu la lay royee dañ ko bàyyi xel bu baax a baax loolu yàlla defal jàmm ñuy wax kilifa yi ba ci kilifa kër gi yow mi waajur yow mi soxna yaay walla yow mi bàyyi jàppal ne sa doom ci yow lay roy noo mel rek noonu lay jéem a mel ni muy fowantu ci mbedd ba mooy ni nga mel ci kër gi donc nañuy defaraat toogaay yi bu baax xam ne yow mi école nga comme na ko borom xam-xam bi waxee woon al ummu madrasatul
iza adabtaha adabta shaban layibal arab maanaam soxna yaay école la boo xamante ne bu fekkee ne baax na rek léppay baax. yàlla noonu yàlla defal jàmm tegee ko seen baaraam dinañ ñëwaat insha allah moo tëj suñu waxtaan. in uridu illa al islaha mastadatu ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.